et gagne de fond en comble du terrain. Il sera alors question, tout au long de cette journée, de s'imprégner de la vie et de l'œuvre de Borom Sam, frère d'Ahmadou Bamba et son acolyte Mame Cheikh Ibrahima Fall, pour ainsi fuser les grosses lignes nous permettant de raffermir notre place de mouride dans cette vie ô combien de tumultude. Ainsi donc, votre présence dont je me réjouis laisse croire que cette journée de sagesse appartenant dorénavant à toute la communauté mouride soit inscrite dans le calendrier de tout un chacun. Honorables convives, je déclare ouverte la première journée Mamor Diara dédiée à Mame Cheikh Ibrahima Fall. mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm di leen it masawu coono yi bu baax tey jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ki nga xam ne moo fi Cheikhul Khadim di Cheikh Sidil Mokhtar di suñ borom di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di am mbégte lool it ci bokk ak yéen jataay bi nga xam ne mooy journée culturelle Mame Mor Diarra muy journée boo xam ne dañ ko organiser ci comité d'organisation bi nga xam ne moo saytu loolu te sëti Mame Mor Diarra yi nekk ci ak taalibe yi kër sëñ Mor Diarra yëpp ci njiitul sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Cheikh Penda te loolu ñu ngi ko def ginnaaw bi ñu ci amee ci ndigalul seen kilifa ak ci seenum jàppale muy ci kilifteefu ki nga xam ne mooy sëriñ Abdoulahi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Maam Borom Sam waaye bés bi nag ñu dara jaaleel ko ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin mi nga xam ne kenn la woon ci Borom Sam bés bi nag li tax ñu amal ko mooy xamal àdduna sépp kan mooy Serigne Mor Diarra ak xamle lenn ci ay jaar-jaaram ngir jullit yépp mën cee jariñu ak taalibe yépp ak àdduna sépp ñu xamle itam relation yi nga xamoon moo amoon ci diggante Serigne Mor Diarra ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom la ñu parrainé ñu dara jaalee ko bis bii ngir feddali kóllëre gi doxoon ci seen diggante ñoom ñaari jàmbaar yooyu te seeni sët wéyal ko ci gën a jàppante ak dimbalante looloo waral ñu tuddee bis bi ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall te gu gis teewaayu gi nga xamante ne bii moom la njabootuk Cheikh Ibrahima Fall ci bis teew ci bis bi dina xam ne bis bi ñor na leen te def nañ ko seen bis te it bàyyi nañ ko xel bu baax kon daje gi nga xam ne moom la waa kër Borom Sam bi daje ak waa kër Cheikh Ibrahima Fall daf ñuy fàttali rek li nga xam ne moom la arab yi di wax at taarixu yu'idu aw yu'idu nafsahu te dundu Borom Sam it day loo xam ne lépp njariñ la ak i yeete moo tax ñu xam ne jamono dafa laaj ñu révisé waat ko jàng ko def ko mu nekk modèle ngir ñu mën cee roy ngir moom day koo xam ne ak ñi mel ne moom jaaruñu fudut yoon wi nga xamante ni bii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon te mooy ki ñu alxuraan digal ñu roy ko ne suñ borom moo ne ñu laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana kon mbokk yi fi teew initiative bi ñu jàpp rek ne lenn la ci li tax ñu amal ko ci kaw ndigalul kilifa yi tey ñuy ñaan bu baax nag sunu borom ñu daje ceeg ngërëmam te daje ceeg mbégum Serigne Touba ak Maam Borom Sam mi nga xam ne moo waral bés bi ak Cheikh Ibrahima Fall mi ñu ko tuddee wasalaamu aleykum wa rahmatullah. di leen nuyu taalibeem mbokkum taalibeem di ñaanal a Cheikh Seydal Maxtaar sunu boroom yàggal ko fi dolli ko kàttan ba mu mottilee yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal xaadimu rasuul di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp ak kilifa diine yépp ak jullit yépp ak taalibe yi di ziyaare bu baax Sëriñ Abdullahi Mbakki yàlla ay buur bi nga xam ne mooy xalifa Maam Borom Sam di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi dëgëral taxawaayam ba mu mottali ay yéeneem ak ay naalam siyaare suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi di doore suñu nuyoo ci Serigne Cheikh Awa Balla Mbakki ibnu Cheikh Ahmadul Fadal ibnu Xaadimu Rasul di sunu sëriñ di sunu xarit noo ngi koy nuyu baax di ko siyaar Sëriñ Cheikhouna Mbakke ñoo ngi jël nuyoo kilifa yu baax yi fi nekk yépp
ak mbooleem njabootu maam borom Cham ci jataay bu am solo bii nga xam ne jataay bu màgg la, jataay bu tedd la, muy bis boo xam ne dañu koy defal maam borom Cham te duppee ko wala tudde bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall. nu war a sant yàlla nag bu baax nun ñépp, ngir li tax nu war a sant yàlla mooy bi nu yàlla defalee tawféex ak ngëneelul nu mën a fekke bis bu nuy defal maam Mor Jaara. kenn ku nekk mën na caa am ak cant yàlla, ndax lépp lu baax lu ñu yëkkati di ko defal borom Cham mbégteem Serigne Touba la, te mbégteem Serigne Touba nag ñi doon dox ci àdduna bi yépp àndoon ak moom loolu rek lañ doon sàkku. ndax képp koo xam ne làmboo na mbégteem Serigne Touba, làmboo ngërëmam, kooko mooy am li ñuy tuddee saxaadatu daarayni, muy texek àdduna ak alaxira. ba tax na am na ca mag ñu baax ñi sax ku ca doon bind di wax ne képp ku dem siyaare ji Sëñ Tuubaa de ngir ak jub rekk faw nga làmboo ak texek àdduna ak alaxira, waaye faw nga làmboo mbégte. man zaarahu li huda yahwi saadata wal bushra min allah. kii nu ñuy defal bis bii tey nag day ku mat a waxtaane sax. xaj na olof mooy faral di wax ne xam diw ak ñàkk a xam diw, waaye fi ne Sëñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne fu baax nekk moo ko fa def, am na béréb yoo xam ne boo ko fa laajoon duñ ko xam. dem naa ci benn dëkk bu ñuy wax Edmonton, benn waaye di ma laaj na ma loolu doon, ma ne ko man jullit laa, mu ne ma kuy sa sëriñ, ma ne ko Sëñ Tuubaa, mu ne kuy kooku. kon moo tax bu ñu waxee xamle borom Cham du caagee lu xamle ko, waaye ku ñëpp xam moomut. démb rek am na ñu ma mën a seere, toog naa ci jataay boo xam ne ba ñu doon fa waxtaanee borom Cham, am na fa magu murit moo xam dane ma man de yàlla na nga gudd fan. ma ne ko ami mu ma lii mësuma koo xam ci borom Cham, yàlla xam ne loolu la ma si wax, te mag la na ma mësuma koo xam ci borom Cham. ma ne ko nag man de li ma gis moo di ne fi ne bu fekkoon ne waxuñu ci ay jagleem, wax ci meloom ak lépp, waaye ñu tànn rek ngoruk maam Mor Jaara borom Cham rek ak ngorama ko gëm yàllaam dong bu ñu ko waxtaanee woon te nit ñu roy ko, adduna bi problème duutu am. maanaam iñaan day jeex, rëy jeex, lépp jeex bu ñu ko royoon ci ngor ak nungu gëm yàlla, bu ñu ci royoon borom Cham yii nga gis yépp duutu am. ndax borom Cham da daan nawe waaye du ñeeyaate. sunu jamono nag jamonoy ñeeyaate la waaye du jamonoy nawaate, ndax mbubbur la ñuy nawee nit ak wata bu rafet ak situation. loolu nag boo ko amul rek iñaan la lay jural, ndax ku ko yor nga ne ni mu def ba am ko bëgguma ko, te fekk boo sañoon am ko. xam boo ko sañoon booy ñëw Dakar doo dox, wala nga dugg ci biis yi da nga yor soto bu baax. boo ko amul ba nit yor ko nag nga naan sa waay daal da koo lijjanti rek. xam nga loolu yaa ngi dugg ci problème mu iñaan ak yeneen na ngi lay gaar. ñoom nag dañ daan naw nit ci jëfam ak fa mu tege, waaye daawuñu ñee nit. loolu moo waral fi ne relation bi borom Cham amoon ak Cheikh Ibrahima Fall mooy bi mu am ak waa kër Serigne Touba yépp, njabootu Serigne Touba yépp. foo dem bari na béréb yooyu dem fekk fa aw turam moom. mu di koo xam ne it dana doy sëkk ci moom ñu ne la bi Serigne Touba di tànn kum bokkal moom la tànn bokk ak moom wenn way jur wu góor ak wu jigéen. loola rek doy na ci bu fekkoon ne kuy lu ñuy puukare wala ci àdduna. ndax Sëñ Touba moom lu mu def na ko tànn. sëñ Ibrahima Diop al-Mashari nee na ixtaara maxtaarahu lmuxtaaru nicmalahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru. moom dafa day dikk fekk ay tànneef mu tànn ca, moo tax mu ne ki nga xam ne dafa nekk tànneef nag mu ñëw tànnal boppam borom Cham, bokk ak moom soxna Jaara, bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali, ba noppi nungoo tànn nit maam Mor Jaara di kilifaam. maanaam tànn xam nga sëñ bi mënoon naa bokk ak moom ba noppi def ko di magam, waaye sëñ bi tànnaat it mu nekk kilifaam, maanaam mu nekk magam. te borom Cham sëñ Mouhamadou Dem mu baax ma borom xam-xam bu bari ba te rafet dafa waxoon ne
Sëriñ Tuubaa de la kenn xamul lu mu doon waaye borom saam mat na sëkk borom jamono. Sëriñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon waaye borom saam mat na sëkk borom jamono. daal di wax ne ñaari it li ma gis ci borom saam ci ñaar yi gisuma ko ci kenn, muy ngemeeg njaboot ak jaamu yàlla. sëñ mu dem nee na gisuma ku mel ni borom saam ci ngemeeg njaboot waaye gisuma ku mel ni moom it ci ak jaamu yàlla. loola tax na ba bu nu nee la kat borom saam mii de daana naafila téeméeri rakk ñu ne loolu de kon moom ndax ak dundam jot doon na ci am walla féex, ñu ne déedéet ndax mës sa moom boppam ci dara. laayay alxuraan yu baax yi nga xam ne dañ caa tagg gaay yu baax yépp demal nga jeex laaye ju la neex boo jeexee